bañu sama wa kër rek la bañu samay mak rek la bañu ñom ndax ñom dañu nekk ay ibadu man ma nekk mourid ab mourid mom do bëgg ab ibadu ab kuy wax ay tawhid ay ki affaire yoy wallahi thumma wallahi samay mak rek la bañu bamay dem ci tole di bay ak yoy buñ waxé mané len man seigne touba la yaakar man yeen sam papa ci bopam man bi faatu sama papa ci wa cianaba cianaba yi la bok sama papa man dama don tok nan sama papa dama ko yeureum lutax mu diété djibul ci seigne touba man gem gem bi la amul ma nekkon isbutakhia nekkon fa jaarna ci yoon wi bayna ay tol nekkal ci serigne sey di len bayal tol ci bayal tol yi man jik la len di wax sax bayal tol yi man bama koy def ak ngeum ngeum motax ma def ko limay wax dama ko xam ben bayal tol yi ni def nit man jamono yoy dama ko geumon ndax mo nek tiyaba da ngay may deg may wax bay tol lutax may bay tol dafa met dafa fuma jaar bay tol yoy ma don def man bobu jamono yoy lima geumon moy bay tol sama yaay di joy facebook lay waxe wallahi nan ma dom bul dem baye yu tol dom manako yaay man señ bi buma lañu sama bop yaay ma dag sama bop yaay ma jox ko manako yaay man damay dem tol sama yaay don ko xamni ku son ci man la ma nek goné sama ma téla ñak baay sama yaay di dem marché di jaay marché ciaroy fu nek jaay na gejj jaay na tamate jaay na lu nek sama yaay son ci man torop amul luma fayé sama yaay luddul bama djébolo ci señ bi ma nek ci tol ya di bayal señ bama nekke ci tol ya di bayal señ bi man bayba bu fekkonté ni ñom am nañ yërmane ben man ñing may baylo ci yoon wi la man dama cey xatch te li tax ma xatch ci liiro te serigne naxate kasse lañ fi nek nax pour seen bop ak pour seen business mam pour fowé doom arabay teunk seen xel bëgguñu kenn ku jang bëgguñu kenn ko yew ndax ku xam alquran ak sunna ku xam li yalla wax li yëpp sax do bayal ndayu kenn wala bay kenn do jël ben serigne touba diko tek yalla affaire bi légui man bama nekké fofu ci bay tool yi fofu rek la ñëw gën ba par ma nek ci bay tole bama nek ci bay tole serigne bu ñak yeurma de serigne ci amuñu ben xol ci doomu adamay yow nan nga may baylo tol ben monek tiyaba demb xomako won man suma xamé ni monek tiyaba man monek tiyaba suma xamé ni nit mënu ko joxe ci ñom cheikh ibrahim khalilou ñi la ko xamé wallahi ci la xamé ni nit ndekete yo kat kenn mëno bayal kenn tol manam ba paré mu lay fay ci ay tiyaba ak ay ki dama ko jang nak xam gi yow serigne bi nit ñi dofa toñ seen affaire SKA bi ngeen tak nit ñi mo doy sekk man ba ngeen may baylo tol man lu leer lay wax lo xamni man da ngeen ma baylo tol ben da ngeen soxor yow bo may baylo tol yow au moins comme ta fayu lom man mo war amal njay sama nday ak sama bay sa yaram daw legi man nax nga ma tak nga sama xel ci diine ma gem la mais au moins nga jox ma lek ma bax lek bu bax mais seigne bi ana yan lek ngeen joxe ay ciebu ketchax yo xamni diw gi du mat ben ketchax mo fay nek ciet bi boko doré ci mir mu ko lek nit ki diko lek di deuk séré seigne bi yow même boma jappé dof man yow nax nga ba sama xel yow mais amal yeen ma de tout seigne bi jox ma lek budé man ma ngi lay bayal seigne bi au moins même buma lek seigne bi dama soxla sangu saam pour sama yaram di lise mais nga bayama ma didim nek ci sa tollu yag yag di didim seigne bi même budul dara wa mayma fuma foté sama yéré nga bayima wallahi ba sama tiaye di téñ ba sama tiaye am ay affaire yu wéx yoy mo ci génn non lay téñ formé wallahi ba tiaye gi di téñ fayuloma amulo xol pour jox ma lek nan sama deret nan sama deut seigne bi fan nga may fayé legi seigne bi ana ci lan nga may fayé ci tol yoy mere bayal ci ci la tiyaba seigne bi monak tiyaba amulo ko wax lo deug monak tiyaba yalla mo koy joxe muhammad sallallahu alaihi wasallam monu joxe monak tiyaba lu muhammad sallallahu alaihi wasallam sa bay amuko sa mam amuko yow amulo ko seigne bi ci lan nga may fayé seigne bi tol yoy mala bayal seigne bi man perte na man yakna sama life man amuluma njariñ sama nday xana un mois nga xol sama nday ma refetal sama waju barki alquran ñi ñu soxor lañ waxuma la ki mais soxor lañ def soxor mais yow yow même boy baylo ni jox ko mu lek quoi nax ko nax ko mais li ngui koy nax non mbam bi forcer ko comme te man sa mbam la won forcer mbam bi muy lek ay téré yo xamni téré ak mbum sax bu xawa saf ay ciéb yaq sax ma deugër ma mëna gën la bayal té nga bayima fa ma yoy nga jox ba ay sumbi bisab bu do ko sugar ku leen gëna sadit ci kër aduna ku leen gëna nek ay chef de bandi ko yu amul ay talib yu merba xatch nak manam ñew ba comprendre ce qui ñew di wax ak yeen pas ay serigne.